Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñu amati mbéttu contentement bu baax a baax mais ñu ngi amati mbéttu bu baax tey toog ak sëñ Cissé fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci mbirum ñaan ak li nga xamante ne tamit mbir ci ñëw ci actualité tuuti ci réew mi parce que gis nañ li nga xamante ne mooy digganteem ak Sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak li nga xamante seen taxawaay ci li nga xamante ne mooy jëm ci élection yi ci côté politique gi ci lu bëree bëree bëri dañuy bàyyi mu nuyoo ñu ñëw xuus ak moom waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci actualité ginnaaw ba Diomaye Faye jëlee réew mi ñu continuer waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci taxawaay boobu sëñ Cissé ñu ngi lay nuyu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant jiital ci nuyoo bi suñu Muntaxa Basiir suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér di ñaanal tarax yëpp Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp sa borom bàyyi leen fi ñu yàgg lool te wér di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi suñu borom yëkkati leen ñuy nekk ci kaso bi suñu borom génne leen ci waaye diaspora bi suñu borom defal leen tawfeex ak tey siir ba ñibbi seenum réew. jërëjëf sëñ Cissé ku la mos a xam la sa diggante ak waa Pastef ana bracelet moom dafa mel ne léegi moom sëñ bi yoroon na bracelet ma ne sëñ bi moom comme jamono jooju gaañ bañ ko takk bracelet ku nga xam sa diggante ak waa Pastef xam sa ni nga taxawoon ci li nga xamante ne mooy ci mbirum Ousmane Sonko nga yàgg ci sonn yàgg ci wax muy nekk mbir mu yàgg nag xam naa sax am na vidéo boo xamante ne fekk moo yóbbu la vaar jamono ji ngay toog naan di ngeen déggaat mbirum Ousmane Sonko ci leneen te incha allah boobu mooy dàq te dina neex yéen ñëpp di nga am mbégte te xel dina dal. waaw loolu moom yàgg na ja xam nga dafa nekk loo xam ne comme maa ngi nuyu Sëñ Cheikh Thioro Mbacké nga ni moom mooy sama xarit di sama lépp yàlla def mu nekk député Pastef ñoo ngi koy nuyu bu baax Mbacké Ba xam nga dafa nekk loo xam ne xeex boo xam ne ñëpp ciy jariñu après ndax wax naa Sénégal moo pare pour changer wu réew mi nag bu dee daa pare pour ñu changer ko kon war na noo xool koo xam ne tey jii nii leer na mën na kaa changer ñu jox ko réew mi Sonko nag la ci dugalan mooy ginnaaw yàlla Sëñ Cheikh Thioro Mbacké moo ci dugalan la ca amaat muy néew gi doole gi néewul doole gi ñu ko doon néewul doole nga xam ne yàlla sax bëggul kuy néewul doole nit loolu moo taxaat ñu ci daan sonn di ci wax guddeeg bëccëg di ci def ay ñaan di ci def ay sarax ba suñu borom tey mu def lii lépp nga xam ne tey jii daanaka damay wax ni dafa bàyyi sonn ci loo xam ne tey jii ni doomam la koy liggéeyal te du ko xam kon mooy Sonko ak Jumaay mooy Sonko sonn na ci waaye nag Jumaay la ko doon liggéeyal waaw kon Sonko Jumaay Jumaay mooy Sonko waaw keroog ñu gis mbir mu doy waar mbirum Jumaay mel na ne am na lu ci lëmasu loo xamante ne mbirum baatin dëgg gis nañ ko ci parce que keroog boo xoolee ba résultat yi commencé daanu rek la asamaan sa commencé déclenché taw ñu bari nag mbir mi mun ñu ne lii borom xam-xam ne da lañ ci wax parce que boo xoolee ba ci tur bi ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye ñu tur bi dafa màgg boo xamante ni sax maanaam ay mbir daal ñu ngi ci daal. waaw day nekk 44. waaw 44 lay nekk. xam nga dama lay wax ni la. mu ne 40 ans. 44 ans. ba pare taxawaat 44. xam nga tey dafa doon loo xam ni mbiri yàlla dëgg-dëgg mooy wane foofu gis nga loo mën a nekk. am ci ngëm ak sellal suñu borom mën na la cee may lu ne. te lu baax moo ngi fi du mos a tux nit ñu baax ñi ñoo ngi fi. la yàlla may nit ñi ma ngi koy may doomu aadama yi. na nit ñi daan mel am na nit ñu ko mel fii xaj na ñu xam leen ak ñu ñàkk leen a xam. dama lay wax ne gis nga bi mu nee suba la rek élection yi Touba dafa sedd bay wicci wiccal kon nga xam ni loolu signe bu baax la waaw signe bu baax Touba ni mu tàngee nga xam ne tey jii ni koor gi tàngooru kooro moo leen sonal man ndeysaan dañuy bëgg dog jot lool ànd kerek bi ndogoo ba pare Touba dafa sedd boo xam da leen a jaaxal ba daa mujj di wicci wiccal ak yooyu kon nga xam ni suba la élection laa la kon nga xam ni signe bu baax yi noonu beneen bi ci topp yàlla daf ñu joxee résultat yi xam ne bi ñu joxee résultat ba résultat yi commencé daana pareegul sax bi xale yi génn di civilé ci la yàlla si wàcc kéem nga xam ne suñu borom daa bég bay wàcc ay xéwalam moom it nga xam ne doomu aadama yi bég gun bég suñu borom a leen gën a bég kon da ngay xam ne lii signe bu baax la xam ne mooy jëmmi turu Basiru mooy mbégte la ndox mi wàcc tamit mbégte la kon da ngay xam ne ñaari mbégte ñoo daje fenn xam ne loolu laa lay xam ne daal ni Basiru daal yan bi yàlla na oyof ci moom yaakaar gi sénégalais ci am ci moom yàlla bu mu tas te lépp loo xam ne ñoo ngi koy xool ci moom yàlla nañ ko gis ci moom waaw yàlla na nekk koo xam moo war a régler Sénégal ci jàmm ak salaam ndax réew mi bu ne yaa ko war a régler rek nan lay ñaanal ci jàmm ndax nit mën naa pare pour régler réew mi pare di dumaate ndax tey jii nii mën naa la wax ni la jàngale ko alxuraan bi
taalibe bi muy jàngal da koy duma pour mu am xam-xam wante bu duma yi méttee nag day bëgg a lool wante daal yàlla na ko yàlla yanal oyof bi yanu li mu yanu mu oyof lool ci barke Seydina Muhammad loolu am na solo lool sëñ Cissé mais ci côté taxawaay bu ki nga xamante ne mooy Amadou Ba gisoon nañ dafa mel ni nag ay ñooñam ci côté sëriñam xawoon nañu naagu ba ñu bari génn sa naan bu Amadou Ba jël réew mi nañ leen tuddee am xaj waaw yooyu moom daanaka ñooñu daf leen xawoon nañoo naagu di si côté waaw daanaka képp koo xam da ngay naagu ci ñaan rek xamoo suñ borom ndax suñ borom moo doon koo xam ne da lay won lii ba nga gis lii mu wanaat la lee te yàgg naa di leen wax ni suñ borom dafa fiir ci nguuram gi yàlla nit mu fiir war na sagam yàlla mi ko sàkk moo fiir kon nit bu fiiree kenn warta ñaxtu ci loolu yàlla ci boppam dafa am ay dimension yoo xam ne fii la may nit ki pour mu yem li ci des moom moo ko moom léegi nag sa dimension boo ko jeexale ba groupe ci dimension suñ borom rek suñ borom da la fay feree ne wala ni la génnal fii sama place la léegi nag loolu nag boo ko xamut suñ borom di la jey ngay jey ba nga dem ba wax loo xam ne tey jii nii yow boo tëddee sax di nga xalaat ni lii ma wax du yoon suñ borom ci moom moo lay génnee résultat bi ni la fii nga war a yem li des man maa koy eggale nga xam ne bu demee ba xam tey jii nii nit wax na ni bu Amadou Ba toogul ma nekk xaj yooyu moom risque la moom waaw yooyu moom risque la wante tamit seen tolluwaay la dañ leen koy jàppe ne xañ na ban koy wax ci xam-xam lañ ko tegal wante booba tamit xam-xam boobu des na ndax daanaka Amadou Ba kee population bi mu yore Amadou Ba yoroo ko mbooloo ma kee yoruñu ko Amadou Ba mën naa yor mbooloo moo xam duñ ko gëm 100% kee nag mbooloo mi yor dañ kaa gëm ba tey jii nii bu ne woon baaraam la may ay sëriñ di laaj bi yaakaar naa baaraam bi bari dana dagg te Pastef boo xoolee ni muy doxee muy Pastef kenn du yëkkati di joxe te candidat yépp doon jonganteeg Pastef tey jii dañuy yëkkate xaalis di joxe ca àll ba ànd Pastef gisoo ñu yëkkate xaalis mukk di joxe lu dul ñooy daanuwaat seen biir day mel ni sëriñ ak taalibe ñooy daanuwaat seen biir yi def ay jaayante duñ war a fay ñoom ñoo koy fay campagne yi boo échangé ak yëpp ñoom ñoo ko lijjanti seen biir defa ko seen biir nga ne yeneen ak yeneen yu bare waa Pastef xale yi nga xam ne ñoo bëgg réew mi changé ñoom ñoo ko doon def bokkut ak ki nga xam ne tey jii ni moom mooy noqe ci poosu boppam di joxe carburant campagne yi mu yëkkati joxe nit ñi woowoon ñu fay leen ñu yëkkati joxe Pastef nag amul loolu Pastef benn société ba benn xeet boo xam dañoo ànd pour réew mi defaru ànd pour gëm ni réew mi daa war a changé ñu ñëw joxe seen bopp ak seen doole ak seen xel pour réew mi changé moo tax yaakaar gi yàlla bu suñu borom tas daan nga wax réew mi dina neexi incha allah bi yàlla na ci yàlla def jàmm ak salaam parce que combat bi dafa yàgg lool sëñ Cissé ba nga ci duggeeg léegi de yàgg na de def nga ci façon peut-être amul sarax bu bëriwul boo xamante ni jëluñu ko ci ak fekk ñu la ci def nga ci lu ne nag mais mu nekkoon li nga xamante ne nii mooy ngënal ci jeunesse bi ak yërmande bi nga amoon ci li nga xamante mooy ci ndaw ñi parce que taxawaay bi parce que ñu suñu ndaw ñu bëri sëñ Cissé dañoo dee ci géej gi xale ya nekk Europe amuñu ay kayit gis nga système bi Diomaye ak Sonko taxawal ñëpp war a ñaan yàlla mu am agroréussite ndax saa bu amee agroréussite ñee nekk bitim réew am problème yu koy sax suñ borom dina def seeni kayit mën nay jàppane xanaa xamoo ne diaspora bi bokk nañ ci li tax Sonko gañe wante ñoom jàpp naa ni duñ ko rëcc ndax lu bare état Sénégal da leen a seetaanal waaw tey jii nii boo xoolee liir kii Sonko yi lii rek da ngay xam ne ñoom am nañ place ëllëg nga xam tey jii nii bu Sonko demee ba installé ba commencé rek da ngay xam ne lu bare dina yomb ci wàllum tukki ak a ñëw lu bare dina yomb ci suñ doomi réew yi nga xam ne ñoo fa toog mënuñoo ñëw mënuñoo dikk suñ borom dina leen yombal loolu nga xam ne dana baax ci ñoom baaxaale ci doomi réew mi nga xam ne daa nekk ci réew mi war a liggéey amul liggéey baaxaale ci nga xam ne dafa yor liggéeyam mënta dox wala tey jii nii dox gam dox tamit des na te des gim des ay tappale Dakar la laale kon yaakaar naa réew mi war naa mën a changé nga ne fay lempo yi normal fay yeneen ak yeneen normal réew mi ñëpp wane teg ñëpp ci yoon wane ni ñëpp ci réew mi leen juddoo sëñ Cissé buy fay 5000 abu 5000 lay fay diw ak diw 5000 lay fay
kon yaakaar naa bu loolu demee ba nga xam te ñëpp def nañ ko rek réew mi dana tey nga xam ne muudu yi nekk fii sax maa ngi dégg ñu ni am na kii yoo xam bu ñu ko defee day mel ni genre lempo tamit nga xam ne ñoom it dañuy fay si chaque weer ñu ñëw fay donte comme misaal bi bu dee 100 francs la ñu ñëw signé si 100 francs nga xam ne ñoom ñëpp koy defandoo bu yàggee loolu ay milliards lay nekk milliards yooyu moom la ñuy dem ba dunda ci yeneen ak yeneen commencement bi da nga koy xebaan mooy dem ba mën a defar lu baree bari daal kon nga xam ne daal ñii daal ak defaral leen tax a jóg yàlla dajeeg ñoom ci loolu daal. amiin waay sëñ Cissé parce que boo xoolee li nga xamante ne mooy état bi ñu nar am yàlla na si yàlla def ndox mu sedd si jàmm ak salaam bañ demee ba ne vice président la ñuy fal Sonko day toog Diomaye toog ñu am ñaari président dañuy liggéey ci réew loolu moo jaral la ñaan si réew mi Sénégal incha allah yàlla na fi yàlla def taw fi def fi jàmm ak salaam beneen bi nga xamante ne mooy laaj bi ma lay laaj rek mooy doomu adama yi defal dañ ne duma la ko laaj mooy jamono ji ci li nga xamante ne nii jigéen ñi toogaay yàgg na trop ci kër yi xale yu bari dañuy am problème am jëkkër dañuy ñaan lu fu ne nag pour sëy nga gis koo xamante ne ay milliards am mais jëkkër pour mu dégg ku ne ko dama laa bëgg sax day jafe ci moom. waaw loolu moom bari na ci nit ñi am na ñoo xam nag seen naf si bopp moo leen ciy neex am ñoo xam ne ak taxawaalu kese ndax xam nga célibataire daa bokkut ak marié ndax célibataire boo yore 1000 francs dund wala nga nekk jigéen goo xam da ngaa jekk ba pare di xarantu tey kii may la 50 000 kii may la 100 000 boo sëyee doo ko am journée nga mën fay am 150 000 boo sëyee doo ko mën a am léegi nag bu na xalaatee loolu ak seen xarit yi sëy di leen expliquer li ci biir néegub sëy bu ko defee duñ bëgg a sëyeegul am ñoo xam dara dalu leen ñoo pare pour turian nit ñi ak mbaraat nit ñi rek topp seen naf si bopp booboo leen waxee ñu ni man bi ma gisoon jëkkër sëy buñ gisoon téeméeri jëkkër duñ sëy buñ gisee góor gi leen amal njariñ li di xalaat seen xel mooy nax ko commencé di récupérer xaalisam di ko jënd loolu leen sama place ba nangam sama ba bëgg a jekk nga xam ne buñ jekkee pour ñu sëy day jafe dan naa am naa lépp nga ne ñooñu fi ni mujjee muy wut koo xam ne day sëy si góor guy sëy si leen mujj wut am na ñoo xam nag suñu borom ñooy def ñu am gàllankoor ba tey ji ne yaakaar gu mën a am ci dara rek day tas waaw ni ngay gisee ñoo xam ne tey ji ni saa bu ëmbee ba ëmb bi sori tuuti yàlla day def ëmb boobu dañ loolu noonu la amaat ci ay doomu aadama am na doomu aadama fi ni nii lépp koo xam ne ñu ngi koy jàppanteel nii rek daanaka bu yàggee loolu day suñu borom day doon ba tas yaakaar am ñoo xam nag rab moo leen koy def dëj leen nga xam ne tey jii nii bu amee far bu baax sax ba commencé nekk ak ñoom da ngay gis ni bu commencé dugg ci ay projet mariage da ngay gis far yu commencé reculer nga xam ne tey jii nii day jikki-jikki rek ñu xuloo bu ndaw ci la ko far yu bàyyee nag du ko woowati du ko defati dara nga xam ne tey jii nii loolu mooy waral ba tey jii nii fukki góor mën na noo jaar ci yow te kenn du la takk waaw xam nga yooyu mbiru rab la am yoo xam nag comme ni ma la wax seen naf si bopp la doo seen naf si bopp rek topp mbaraan bi neex rek ñu toog noonu amee ci jigéen noonu la amee ci góor am na góor ñoo xam ne ay responsable lañ defal seen bopp bon xalaatee joxe dépense bon xalaatee fay courant fay ndox boole yooyu yëpp duñ bëgg a takk jabar te boo leen wax ñu ne man kay bëgg naa jabar buñ jekkoo xale yi nax leen xam nga tamit dafa nekk ñaari mbir yoo kenn mënu ko xam am ñoo xam nag yor nan moyen bi wante mun ñoo takk ndax raba tax dañuy nekk jigéen pour bëgg a takk mu mujj gi dañu mel ni danaa ne bàyyi leen jigéen gi te buñ ko bàyyee dañ koy bëggaat toppaat ko nobaat ko toppaat ko kon da ngay xam ne ñooñu tamit jàngoro lan yor bokkuñoo tey jii nii yaa ma neex wala tey jii nii li ma neex laay def noonu la mbir yi demee nag beneen bi mooy ci mbiru mu kaaraange damay ñëw ak ci yooyu loolu rek parce que réew bi jamono ji ñu bari soxla nañ kaaraange yi ak ubbeekuwaay yi si nga yor ci mbir mi yoo xamante ay mbir doy waar saa boo si jàngal da nga si jàngal loo xamante ne tey doo ko gis fenn kaaraange moom ñëpp a ko war a am ndax nee naa la foo mën a juddoo ak kër goo mën a juddoo bàyyi nañ la xel ak koo mën a nekk bàyyi nañ la xel dafaa ngay dox ni ci àddina sa yoroo tus nit teg la bët goo xam ne tey jii nii boo yore naw 100 000 moo xam ne 100 000 nga tax ñu mën a la cee liggéey pour nga bañ a yor dara yaa ngi dëkk ci kër gu mag am ay doomi wujj nanga wujjante yooyu sama doom boo jëkk a tekki sama doom nangam yooyu yëpp rek ci yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne kiiwu Sénégal la nga xam ne tey jii da ngay dëkk ci koñ tey jii ñu soxore la iñaane la ngay góorgóorlu ci lu baax rek dan lay commencé soxore nga xam ne ab jàmbur yi jóge fa ñu lay jéem a liggéey pour yàqal la ngay gaare say oto ñu lay xëppal dara ay saafara wala ñu lay tojali nen yu bëree bari na fi léegi nag boo suñu borom defee nga am kaaraange suñu borom dina la musa ci yëpp kaaraange nag daa am bëri yuñ ci yor yoo xam ne neexuta toog fii di leer wante képp ku ko soxla moom boo na ci wooye dina xoolal wax la bii nga mën a jël nga jël ko bu ko defee yaakaar naa bu soobee yàlla ku la liggéeyal
wala tey ji xool la rek say mbir neexu ko muy toog di ko waxtaane rek dana am ay jafe-jafe ci bopp waxtuma la ak leneen ak leneen wante nit ñi dana war a farlu ci kaaraange ndax yaakaar naa fondement bu baax bu dëgër mooy téye 4e étage wante fondement boo xam daa nooy ciment bu bëree mooy te téye 4e étage yàgg-yàgg day fett rek di wàcc te bu wàccee day mujj daanu loolu am na solo loolu suñu Cissé ci li nga xamante ne mooy ci li ñu waxtaanee léegi ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum kaaraange parce que tey ku ne ñaan wax da wuti xel dem ci ki nga xamante ne mooy suñu Cissé parce que bari nga ay ponk yu baree saa bu ñëwee nga am yu bari yoo ci leeral ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan léegi dama ñëw ci côté li nga xamante ne mooy ko ñu bari da ñaan ci sangu cat dafa jafe ci doomu aadama parce que nit ki bu nga sangu cat léegi génn sañu catuwaat la waaye yooyu moom am na nee naa la cat moom pour mu génn ci doomu aadama beset bi ci yombut wante nit ki mën naa jëfandikoo loo xam ni cat du ko sonalati waaw mi ngi mel ni misaal mi dama lay wax ni la puso boo yàgg dugal ci ndox boo koy dugal ci ndox boo ko jaman sa bopp day naaj wante bu yàggee ci ndox bu yàggee mën nga kaa jël di ko jam sa bopp te doo dagg ndax lan cat ba moo mujj dem ba deey te fekk nag catan fa wante la daan jame la daan nga xam ne boo ko defee nii dagg looloo dem ba deey noonu la doomu aadama am nga yoo xam ne boo ko utiliser woo suñ borom dina la defal ba ku la nit doon catu téeméeri nit doon tam moo lay musal ci cat moom moo gën a bon liggéey ndax liggéey mën nan laa liggéey léegi nga dem seet sa góor mu defal lay ñaan mu toj cat nag moo doon ci loo xam ci doomu aadama day topp doomu aadama gi ngay lijjanti dara pour mu sotti day jafe nga dugg ci dara am ci yaakaar day jafe ngay tëdd sa yaram bi tàng di diisa sa yaram bi lu bare cat da koy def ngay gis ne lii lu weex la ngay gis ne ëllëg lu ñuul la waaw lu ñuul la nga xam ne tey da ngay yéemu suñu borom da ngay dem ba découragé ak dund yooyu yëpp xeeti cat la wante yooyu yëpp ku ko kii rek bu ko bun la ci kii suñu borom dana taxa incha allah bu soobee yàlla incha allah jërëjëf suñu Cissé kàddu yi rafet na lool ci li nga xamante ne mooy yëkkati tuuti jëmale ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi fekk xam bu ñu toogee yow nag des fois fekk ñu laale ci mbir mu ñaan mais bari na tey loo xamante ne naan la lu doomu adama di soxla ci àdduna bi muñ dëggante ak suñu Cissé incha allah dina saafara li nga xamante ne mooy seen soxla parce que ñaan mooy métier tout le temps da koy faral di wax te saa bu si jëflante doomu adama di ci am lu sedd sa xol xam naa fu ñuy tëjee kàddu yi rek mooy jamono ji mooy ci mbir mu permis yi xale yi nga xam ne ñu ngi France dégg naa permis gën a jafe foofu am kayit sax de suñu Cissé permis moom yombut permis moom dafa jafe lool permis foofu ak permis Sénégal la bokkuñu permis moom kenn du ko korom waaw bu mu kenn du ko korom bu parfois nag ci ñàkk sens gi may ñàkk sens nga xeeti cat parfois moo koy xañ nit ki waaye parfois nit ki day tegu ci yoonu baax loolu rek moom moo koy xañ nit ki parfois nag nit ki am rendez-vous moo koy të waaw am rendez-vous moo koy të moo xam da ngay lijjanti permis wala ngay lijjanti kayit am rendez-vous moo koy të parfois nit ki am rendez-vous nag wante ñu woo ko ci boppam bu moom def lépp ñu woo ko wax ko ay résultat moo koy të nga xam yooyu yëpp ci nit ki lay dépendre ci nit ki lay basé bu dee da nga amee jafe-jafe wala nga nekk nit ak cat rek bu noonu la demee nag ci lépp ci wàllum kayit ak yëpp rek boo na ci woo rek bu soobee yàlla dana la ci teg ci yoon wi wax la néeg nii ngi def ba suñu borom sottal incha allah lan nga tëgatu ko àdduna ak ñi lay suivre à travers Actubuzz TV waaw gën a santaat yàlla bu baax a baax di julli waat ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ñaan suñu Muntaxa yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te mu wér di ñaan tarax yëpp di jaan xaari laa ñeesi ñëpp suñu borom bàyyi def ñu yàgg lool te mu wér di ñaanal waa diaspora suñu borom defal leen tawfeex ak taysir ba ñibbisi di wax ni ba boobu moom ñu préparé ñibbi sagam jumaay ñëw na ci réew bi daal nan préparé ñibbi si ndax waaw dëgg la de yaakaara foo rek moo tax suñu borom daanaka du tas yaakaar gi daal yàlla bu suñu borom tas ñaan tarax yëpp di ñaan xaari la ñesi ñëpp suñu borom bàyyi leen jàkk loolu te di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi suñu borom yëkkati leen ñi nekk ci kaso yi suñu borom génn leen fa te yàlla buñ fa demate di wax ni wa aleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf